جميع البلاء والبلواء وعزنا من المكاره طرا يا كثير نوال جمال العطاء ربي أنت لطيف بالأغوياء يا غويا فكيف بالضعفاء وفقير كل غني يا غنيا فكيف بالفقراء mbokk jullit yi mbokki àddina mbokki Sénégal ginnaaw bu nu sant yàlla julli si sangu-sangi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne huwa sadiqul masduq la abda mislahu sallallahu alayhi wa sallam di julli si moom di leen nuyu lislaam nuyu bu sell nuyu bu yàlla santaani mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh comme ni ngeen ko baaxoo amale seen émission bu mag bi mooy émission Hadrat Nabi wax naa la kenn moo ko moom mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di si dalal ñi nga xam ne yàlla nam mën a seen baat tagguñ ci kenn ku du sallallahu alayhi wa sallam macha allah di si dalal ñi nga xam ne nag macha allah yàlla may na leen xam-xam macha allah di ay borom xam-xam ñi waxtaanee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax naa émission bi ñoom ñoo ko moom ànd ak seen soppe seen xarit Seydina Alioune Fall yàlla mi borom jàmm yàlla nañu yàlla fal jàmm dafa ñu sutura àddina ak àllaaxira def ñuy dégg jàmm di gis jàmm di wax jàmm si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi liggéey yàlla na yàlla barke seen liggéey ñi tëdd feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp delloo si seen sago di ñaan tamit ñi nga xam ne yàlla caabi fit leen ginnaaw yàlla na delloo seen kër la leen fa yóbbul yàlla buñ ko gisati di ñaan yàlla tamit ñi nga xam ne macha allah ñoo nekkoon nañu ci àdduna di wax benn baat muy la ilaha illa allah muhammadu rasulullah te tey njëga naa yoonu suuf waaye tey suuf sàng na leen yàlla na yàlla xaaret àjjana ñun ñu fi des yàlla nañu yàlla teg ci yoonu njub ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñu leen nuyu di leen ziara di ziare sunu kilifa sëriñ boobu macha allah Babacar Ngom Mbaye Ngom ak sunu papa macha allah sunu kilifa nekk moom ci télé bi di ki nga xam ne mooy Baye Moudi Mboup di ziare tamit ñi nga xam ne mooy waa régie teg ko ci loxo njaga mu joxoon ma Babacar Amina ak képp koo xam ne macha allah yaa ngi liggéey ci télé bi di animateur mu joxoon ma ko ki nga xam ne mooy Laye Diab di jégguluwaat di tuubaat di jégguluwaat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy retard bi ndax ñëpp xam nañ émission bi 11h lay commencé waaye macha allah bëgg-bëgg doomu adama day bëgg waaye yàlla mooy dogal macha allah rabbi tey nag wax naa leen àjjuma bi passé ngeen gisoon kii ma dalal mooy alaaji Cheikh bu Diop macha allah rabbi ñëpp kontaan ci tey ma fas yéen àndaat ak yéen beneen surprise kan lay ànd ak yéen ndaanaan bi nga xam ne àddina ñëpp a ko bëgg bu woyee ñi kontaan bu waxtaanee nga kontaan macha allah liggéey si yoonu li nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam liggéey si liggéey bu rëy ñu bëri bëgg na yonent yàlla Muhammad jaaree ko ci moom ñu bëri dugg nañ ci macha allah ci tagg yonent bi jaaree ko ci moom kookoy kan mooy Alla Diop tey moom laa dalal macha allah ci seen émission Hadrat Nabi toog nii sama càmmoñ tey jógee ba Dakar macha allah rabbi ak ñim àndal macha allah ñëpp Alla waxtu bi daanaka xot nañu waaye li yàlla dogal la kenn mënu ci dara dama lay bàyyi rek nga nuyoo incha allah rabbi. jërëjëf Seydina Alioune. macha allah. karamallahu wajhahu badara yow boo defee di wàcc nga. alhamdulilah ndax sa turando Seydina Alioune jàmbaare lislaam la. xeex na ci diine lu kenn defut. barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan rek yokkute di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggalu it nag ci tardement bi ndax yoon wi xew a xëcc waaw te it yoon woowu moomut bokkook nit ñi loo ci am dalay doy loolu rek moo waral sunu lii waaye nag boo dàqee bukki waxtu timis ci sa gétt bul nelaw da ngay dem ñag ba ndax del si ga incha allah rabbi nabir ala kulli lanaay min muxaddamu sunu waajange nabi Allah kulli lanaay min muxaddamu waajange nabi Allah kulli lanaay kana min muxaddamu وفي الكرام واسماء واكرم شمس النور والبركه ينجم على ليله الاسرى والناس نام كن سيدنا محمد أسرف الخلق سيد كل جبار كن يونن Adalay bay ba nga de ci njëg ma ca saama Aminata yaaya ma nga abwa Alimato ma ko nampal Saadiya la dëkk moom Alimatu mooy turam ma nga dëkk bu naan Saadiya yee nabi ala kulli lanaay min muxaddam sunu waajange nabi ala kulli lanaay min muxaddam waajange Seex Aliou araba badan huwa fadlan muxaddam yanan min al najmi axdaayi bal min al
القيس أكرم جليل جميل في القلوب معظم كن يونن بي ماي واي دومم جنينا جيادنا وجيات الأكبر سلاحنا حيلا لا تتكرر baat bi gën ci baat yi mooy baatu kalimatu laa ilaaha illallah moom la nu yàlla jox kalimatun ma xalaqa xatun saqi lakinnama fasaabiha kullu taqi wa hiya laa ilaaha illallah wa hiya laa ilaaha illallah wa laa ilaaha illallah man qaala فقوله كفار أنا كل لنا من مخدم سنوا جانge نبي الله كل لنا من مخدم وجانge sidna lin sa waa joojo sunu waa jooju ñëpp a ko way moo tax Sëriñ Bamba ni ca waya ma sañce feelu ba Abdulaay tak Saaliw ma mi soxna Mutimatu Mbàkke Seex Mbàkke Gaynde Faatma Bamba nee na sama waa ji bu leen ko dendale kenn ndax du yéen du ngeen moom du yàgg-yàggit ba ngeen di moom bay Sëriñ Saaliw mi moom jàpp ndal moom xabaan moom lagan moom ndooka moom xay mbayaar daare ñaaro daare umul xura borom ñaari daare canga bu borom joowaan ko cooroon xay ga baay ba nee na sëñ Bamba nee na sama waa ji bu leen ko dendale kenn moom rasulillahi fala taqisu bil ibni abdallah ibn fudala waaw def leen ni ñu màggal Seydina inal Muhammad kawaakibu inal kawaakiba yuxfiha sinniha maaru Mustafa mooy turamu maqaaru xalxulaay manzilatan loo jiyat na kulal wala haaru nee na ñi fi jaar ci yeneen bari na 124 000 prophètes waaye kenn diggu ci raamal wara sëñ Bamba nee na yàlla moo ni Seydina Muhammad ngëneel ma dawoon ñëpp di ko seeti ñëw na ci yow raamal wara nay la delin musrina la wal wadulu inna rasulillahi xaraaro kulli lana min muxaddamu sama waajange nabi Allah alaay kulli lana min muxaddamu yësi xulub muhabbata wa naima dagul moo wax la jëkkawe ba kay bari na si jaaji ma Alaaji Maali woy na ko way na yonen ba bay Sëriñ Babakar Si borom bone kaare bek manto bi cey sakara yàlla be médaille ak daraja jeg daraay set la ci demba bu na lagal xeeñ ci sunna lu sunna bon na lu dul bul ca jëm waay yaakaari ki ma àndal Mansour sama safoor be sa sëriñ nee na ndeysaan Mansour mi mu ndaw na nu tuddee Mansour mu mag mi mooy bal xoomi borom bayaa diine ndeysaan baayam ba neena waaye lu mu wax Allah wa innahu isaradalla unasa atana abana min nuuri wala lam mi kenn du yonnen ala kulilana min muxadamu sunu waajange nabi ala kuy bëggal Seydina Muhammad kuy noppal Seydina Muhammad kuy jàppal Seydina Muhammad bëgg naa ku bëgg yonnen sopp naa ku sopp yonnen billahi wóolu naa ku wóolu yonnen bey waajange
waajaange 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 ay Mamadou waajaange waajaange wa ak sidna Muhammad seen waajaange asrafal xalqi mooy waajaange waajaange Mamadou waajaange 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 laa ilaha illa allah waa Allah damaa teeñu rek waaye yoonaguma dangaa téenu waaw yow Allah kon foo yeeñoo fu ñu jëm ñun ah xanaa jëm ci Seydina Mohamed ba tey rek ni fa ne ni booba moom la ñu romb moom la ñuy sargal ci lépp si daalin waaw sa jàmm dina yàgg amin macha allah maa ngi door a nuyoo nuyu ñëpp kon yow daal nuyoo goon da ngay nuyu rasulullah ba pare soog a ni ñu gaay incha allah wala azim ndax it nag rabbi saxli sadri wa yaxsir li amri wahdul uqdatan min lisaani yafqahu qawli moo tax sama nuyoo ci moom laa koy njëkkee waaw ndax sallallahu mu alayhi gën a am barke gi nuy ñaan aha gën a mën a dugg ci nopp yi aha te bu dugg ci nopp ñu gën ko mën a diglu macha allah ndigal caabi la ndigal caabi la su ëppee du ubbi bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi kon nañ ko ci yemal ak képp lépp Seydina Muhammad la ci macha allah lépp si Seydina Muhammad la waaw. gis ngeen tey bismillah waaw namba rek ak nuyoo gi di ko dalale ci nga xam ni ñoom laa bokkal bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa sallam macha allah ku ci mel ni sama groupe yi nga xam ni dañoo am ay groupe macha allah groupe bi ci njëkk du groupe soppee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dana war lu ko ngir yonente du groupe WhatsApp macha allah bi ci topp du groupe woyal nabi amati groupe boo xam ne dañ ko topp groupe bëgg yonente bi ay salaatu wasalaam macha allah am ci groupe spécial bu ñu tuddee groupe kër àlla am groupe sopp àlla macha allah yooyu yëpp ma dina nation message am ci nag bi ci gën a intéressant nag mooy mbaarum Seydina Muhammad ay salaatu baaru Seydina wasalaam Muhammad mbaarum Seydina Muhammad nga xam ne lépp. ay tout tànk nan waaye bari na ñu fay ñëw ci ay mag di fa root si ci waxtaanu Seydina Muhammad ak teraange Seydina Muhammad lu leen dañ fa fekk nag macha allah kooku nañ dem ba ci kanam dinaa jox incha allah danañ ci dem incha allah rabbi yéen a ngi ànd ak tey seen émission Hadratu Nabi wax naa leen macha allah fii ci TVS macha allah tey ma dalal naanaan ndax ku wooyee rek ma koy kontaan waxoon naa leen ko dégg ngeen tey macha allah fi mu génne man daanu naa waaye gars yi ñu bëgg yénti yàlla Muhammad daanu nañ xam naa leer na ronko yaa ngi sotteeku ngir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax na moom Muhammadu ruhul wujud wa sirrul akwaani imamul ashaabi sujud fa ma lahu saani Muhammadul xayrul wara nabina awaa Muhammadun badrun sara subhana man ansa billahi wallahi tallahi wa mislahu laysa yura asna alayla jigéen mës a sukk jur ku mel ni sayyidina Muhammad Allah te jigéen dootu sukk jur mel ni ku mel ni rasulullahi déedéet mënta nekkati ci ab àddina ndax nag yàlla tere rasulillahi moo ko joxoñ na ko yaay sama xarit yaay sama habibi yow yaay sama soppe yaay sama xalili yaay sama xarit ñaar yëpp rasulullahi rangoo na ko maa dalla saayibukum wa maa qawa maa kasabal fuaadu maa raa maa zaaqal basaro maa taqa allah yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Muhammad di la jéggaloo ndax Dakar sori na waaye nga taal sa oto macha allah lépp rek ngir ñëw ba Kaolack ndànkaan ànd ak TVS ci seen émission Hadratu Nabi dañ lay wax nag loolu bëgg gi nga bëgg rasulullahi moo la ko may allah xam naa émission lu ñu bëggoon dañ kii mais pour ñu tuut ñi nga xam ne tey ñu ngi seetaan àlla xamuñ àlla àdduna ñëpp xam lañ la waaye macha allah lii ngay tagg muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est ce que mën nga ñëw kañ nga ci dugg macha allah. waaw kooku du ma noppi di ko wax saa su nekk rek ndax bi may xàmmee gën a doon xale ndax man avant 77 commencé fa fekk na may way 77 boobu tollu ma ne sama doom ji sax tollu ma ne Mouhamed mii lan moo la si dugal waaye booba dafa fekkoon may dugg ci yeneen way yu bokkut ak way yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi ma demee commencé ci am ay gàllankoor nag ndax boo nekkee ay nit dàqale la ngay def du la ko yéene waaw ñu commencé ma indi ay yeneen détails nag ci gàttal rek mënu maa jaar ci trace bi waaw temps moo xat waaw sama papa ni ma nag soo amee baat bu neex da nga koy jaay yonent bi boo amee baat bu neex jaay ko yonent bi su kon fekkee ko boo amee sa baat bu neex te boo jaayee ko yonent bi perte nga da ngay perte kan ko way perte ba pare sëñ Tuubaa nee na waaw weneen woy woo jël woy ko keneen ku dul gaayu yonent bi ba yonenteeg gaayam nee na bu yomal xaama di nga teew ki nga woy woyow teew nga layoo ko ci kanamu Yaasin la ilaha illallah sëñ Moussa Ka sax ko wax Cheikh Moussa Ka moo wax loolu barsan waaw kon nga xam ne kon kenn du woy dara du woy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara gënu ko dara ëpp ko maqaama dëgg la c'est que dama aadama nag fi ñu toll nii koom-koom moo fokk seen bët yenn kii moo fokk seen bopp waaye ana analyse huwa mën a jógis du moom dëgg la mën a jógis du moom dëgg la waaw su ko defee kon bàyyi lépp ak suñu lépp ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën na dëgg la xam na kañ laak fan laak naka la dëgg la lu jot dana ko def est-ce que yàlla du jël li fi Alioune di ko fayee keneen macha allah waaw benn waykat ba nee na muurum kàkkatar lu saxaar gaaw mënu koo jël
dëgg la kenn ku ci nekk ak sa muur ku dund for sa muur maanaam loolu lépp loo xam ne doomu aadama yàlla bind na ko si yéen jëbi da nga ko yar def wallaahi am ko azim wallaahi xam ne yàlla wax na ko in yanzurukum allah fala ghaliba lakum wa in yaxzulakum fa man za allazi yanzurukum min baadi wa ala allahi falyatawakkali mu'minun yàlla nee na su ma nammee lii ci àll bu àdduna ñëpp taxaw na du am day am wallaahi azim wallaahi azim waaye su ma nammul lii ci àll bu àdduna ñëpp taxaw ne dina am du am léegi nag kooko li mu wax noonu ci alxuraan waaw su ma koy wax ci wolof dama naan waaw yàlla bu noonu Aline Gueye samedi dinaa la may saakub ceeb waaw samedi la ca ngoon 5 heures waaw yàlla da koy defee 5 heures ca ngoon danaa may Aline Gueye saakub ceeb man yàlla waaw nee na samedi ca 4 heures ba 4 heures et demi Aha. bu Aline Gueye doon xiif ban bëgg ko yóbbu ca balaas ba ca morgue ba waaw yàlla ne du ma ko ci peese liberté 5 heures jotut ndax gëm boppam waaw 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 macha allah kon ku yóbbu rek toog xaar te xam ni li la yàlla digal di nga ko dëgg la di nga ko mën macha allah waaw. rabbi maanaam kon da nga nekkoon ci beneen mbir waaw. tey sa papa moo la motivé, orienté moo ma motivé. na leen maanaam macha allah rabbi waaw. benn daal moom nga mën a am mooy tagg yonent yàlla Muhammad bi ma ko joxee nag bi ma xeloon nag mbir moomu nag di ma dugg ma ne nag kon naa dem wut lu am tëgg lu am tempo loolu moom indi ci jàngi xaadir ma dugg ci jàngi xaadir nag léegi nag xamante fi am samay xarit ku ci mel ni ki may tëggal Maam Matar dem léegi ba macha allah waaw waaw macha allah ma demanteeg sérif yi sama diggante ak ñoom loolu moo indi sama njàngum xaadir moo ma dugal ci jàng ci way waaye nag bi may ñëwee tamit nag te booba tempo bi ak maanaam mën a way gi macha allah gi nit ñi wax booba xëy na mi ngi ci man boobu loolu temps la daal temps bi mi ngi woon ci man waaw temps boobu laa indaale macha allah booba suñu jonn yàlla tey ak samay motif fi bopp ak samay mbir ba tey ma samp sama empreinte nga xam ne tey sañ na bu nit woyee ma ni li maa ko moom wala nit woy ñu ni àlla lay woy loolu empreinte la moom waaw dem na ba fu ne xale yi ko ñu bëri ñoo xam ne tey bu ñu wéy rek da ngay gis Alla Diop waaw mooy guy gi daar mais ndax travail bi yomboon na Alla waaw yombul nag yombul dafay ànd ak nag lépp nag baax ak suñu borom yàlla moo lay dimbale waaw waaw ndax damaa jóg bi ma duggee ci loolu ba juuti xaadir damay jóg di woy suñu baay bu baax Cheikh Mbaye Ndiaye Samb yàlla na ko yàlla yër ci maanaam Seydina Mohamed sallallahu alayhi te boole ko ngërëmal yonte bay salaatu wasalaam amiin mooy nuyu Saat bu Samb passage sama xarit boobu di ko nuyu wàlla baax sama rakk di dëgg sama la. doom ma duggee da ci wàllu Mbaye Ndiaye di ci woy waaye comme li may wax nii rek da ngay taxaw ci tànt nga ni deer woy woy lu neex yow sant li ngay woy waaw il y a ñu ni diw moo mën a woy waaw. ñu wàcc la fa ni nangam moo mën a woy ki ngay royee mën a woy moo ma ne kon man sama xalaat bu kañ laay am tur d'accord kañ laay am tur d'accord parce que léegi maa ngi woy sama bàyyi ma Mbadia Samb macha allah nga xam ne moom géej la du jeex waaye su ma nee deer woy dem naa ba maa boo xam ne léegi xam na ni ma dëkk ñu ne jox leen booy bi jox leen booy bi war a woy léegi su ne deer ñu ne Mbadia Samb mën a woy dëgg la Mbadia Samb woy na woy waaye nekku fa man àll maa fa ne ndeysaan. kon kañ laa war a am tur man waaw man naa ko sàkku sama bopp léegi après nga ut sa gaamu bopp léegi nag man ne naa arrière tuuti d'accord ma arrière tuuti di tëdd di xalaat di dem bu nit ñi nelawee nga nekk ci benn rêve bi di seet ba dal ci benn gaam ndeke gaam boobu ma dal bi ma ci dalee tamit dama ko bokk Moustapha Mbaye parce que dafa am sama benn xarit bu ne Mbacke yàlla na ko yàlla yërëm moom moo daan dem gaam jàng Moustapha Mbaye dafa jël morceau mu jël ñëw suma guddi àjji mooy ko fa su wooyee su ma ko awa morceau bi fi neex loolu su ma ko jëlee dàq ko nga àll da nga garaaw léegi tamit ma demee ma dikkee ci benn jàng su ma dalee ñu su ma dalee ñu ay tey Moustapha Mbaye moo mën a woy ma ne non man fi ma dal baaxul amaguma tur macha allah léegi nag ma tegle nag ci géej gi nag Mbaye Ndiaye Samb Moustapha Mbaye Papa Thioune Ndiaye tout sec Marifanta ñaan Binta Sène may sa mbuub ni may wax nii bu fekkee ne ay waykat ak may dégg daan xaw ñu mën a waaw ñu mën a way barke Seydina Mohamed may diglu seeni morceau nag par benn nag di ko diglu ba ci yàgg na ma ni ñii nag su ma coppite ci kii coppite ci ko coppite ci kële su yàgg damay am benn mbir waaw si nga demee ba am sa gaamu bopp boo seet ne su may woy ne comme ça evona alamul xaybe la ilaha awaleel ma lii man lii ma may rey awaleel ma gis nga ndeysaan dafa am yoo xam ne boo ko mën daajal ma ko 2 minutes booy awalal man daf may rey sa air boo mësa woy bii daf ma ciy rey ñi ko woy dafa bari nag air boobu nag mais ni nga ko woyee yow gaam bi nga ko woyee man dëgg la dama cee góolum ñafe ci am samay fi bopp loo xam ne soo ko woyee te ñu lii àll la d'accord kenn ku ci nekk am nga ci boo dégloon seen kaset kenn ku ci nekk bu woyee nga xam ne lii ni nga koy waaye ma nekk ci biir ci corpati nag du ñormati léeg-léeg ma jël ci biir njënd ci bële jël bi raaxee bële jël bi tabase bële ba sama bopp samp dama daan dem ci jàng kenn woy bu noppi ma nekk waa ji ma dendal di nga antalaay laa bi mu woy mun waa man ko su ma jógee antalaay la laay woy waaye sama bos bëgg ma mën roog bosam yow ban son moo lancé àll ba ñëpp xam ne di wax àll ban son moo la lancé waaw parce que bi ma njëkk génn Mansoor Soora Malik wal Baya diine bi ma ko njëkk génn ñuy laam-laame waaw kii xale bi kan la
jàppaleen bàyyil ñu ne kii de woy na loo xam ni sànni tàccu la loo am lépp yemal na ko ci lu mel man ni baax na ñu dem tuuti ma defaat sama deuxième cassette bi indi Maam Bamba yaay sunu bato waaw Alaaji Fallooy sunu motoor fii la ni déparé ba yegg jannatul maxwa ñu ni waa non booy bi da koo tandu ndeysaan ma del soit indi leen ba Abdalaay mooy baayu léegi damaa bëgg na soppee Rasulullah nga may leen loolu waaw loolu nag mooy te firi nag ñu door a xam ne nag ko samp nag gaa yi loolu laa bëggoon dégg ñu door a nangu nag ne mi ngi waaw ci ba Abdalaay ba Abdalaay boobu man boobu laa bëggoon dégg ba Abdalaay mooy baayu nabi sallallahu wa sallam yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya napal nabi nabi jirim la woon moom Rasulillah Baay Abdalaay mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi sallallahu alayhi wa sallam Alimatu Saadiya napal nabi jirim la woon ya Rasulullah la ilaha def leen ni sunu loxo ya ja yéen yëkkati leen sunu loxo ya ja man mi dimbali leen ma sunu loxo ya ja rawatina yéen taalu bay jamin ñi fuddanu ba dër ñi takk ba ñu or ñun ñi ki ñi ko may mooy Rasulillah Baay Abdalaay mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya napal nabi jirim la woon ya Rasulullah la dama defa ni kenn bañul nabi ndekete yoo am na ñu bañ nabi ñooñu bañuñu nabi doonu xamul nabi tax nabi moom mooy Rasulillah Baay Abdalaay mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu Seydina Muhammad Alimatu Saadiya napal nabi yirim la woon ya Rasulullah la ñaari weer ca yaay jabaay ba dem yonent bi am na ñeenti weer mam ni juróom ñetti at la maam ja dem kooku jirim la baayo la Rasulillah Baay Abdalaay mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya napal nabi ndeysaan yirim la woon ya Rasulullah xaliil yaa jaabil muwaasabi muwansilaayanen wala tabiya an xayti mutawala ci sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akirin bi ci darajaam na ni amee akirin bi ci darajaam na ni jëfe sallallahu alayhi wa sallam akirin bi darajaam na ni mane akirin bi ma anan taqalaaw man sila aku ibadalaay bi maki wal ula dama si buurom dama pois déedéet kay am damay nelawam damay jënneer yaa sopp mbaa sama xol bi mooy lëndëm wala man dama tëdd man diggéen man mi àlla ku may wanaleeg Rasulillah Abdalaay mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya waay julli la war julli le ci Yonent salli wa sallim ala nabi wa ali ismi Rasulillah ala nabi wa ali wa sahbi Rasulillah. macha allah yéen a ngi ànd ak ba léegi rek seen émission Hadrat Nabi wax naa leen tey ndaanaan nañ fi dalal bu wooyee rek nga kontaan sa xol sedd macha allah rabi te xam naa soppee Seydina Mouhamed yaa ngi bég ku ci mel ni Oustaz Alioune Faye macha allah rabi nekk fi nga xam ne rek mooy ba Dakar mu ni mu ngi békk di kontaan sa soppe Adama waa groupe sopp Seydina Mouhamed macha allah rabi bu soxna Aïda Cissé mi nga xam ne nekk sa Strasbourg macha allah di jigéen ju mën góor koo xam ne demul bitim réew rek macha allah ne xaaral ma topp tubaab yi déedéet mais dafa dem bitim réew macha allah di daan dooleem jël alalam di ko def si yoonu Seydina Mouhamed taxawal groupe bu mag muy groupe sopp Seydina Mouhamed. li ma gën a neex seen Aline ci mel Aïda Cissé dafay jigéen ju mën góor ji nga wax ñi nga ko waxee noonu wallahi asal yor ni alalam di ko def ci ndimbal ci waay yàlla yi déedéet
di ko def ci daara yi. di ko def ci ñeneen ñi nga xam ne suñu borom dimbali leen mënuñu seen bopp. ñi nga xam ne macha allah ay yàlla jël na seen xel nekk ci mbedd mi te gisu ci boppam. billaahi yëgu ci boppam. waaye nag kenn soxna Adama. waaw nekk ci wet gi rek dar ko di ko jàppale. wallaahi lu ci lay taala. macha allah groupe sopp na bi mention spéciale. macha allah maa ngi ni siyaar bu baax. ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi ànd yàlla ak yokk ci leen émission bi barke macha allah salaam. yàlla na yàlla barkeel macha allah amiin, groupe boobu di amiin, groupe sopp amiin, Seydina amiin. Mouhamed soxna Aïda Cissé ñu ngi lay ziara gis nañ macha allah message yi ak waa groupe sopp Seydina Mouhamed bépp macha allah rabi di groupe bu am solo groupe boo xam ne daal macha allah rabi dimbale jaamu yàlla yi ñu nekk ci hôpital yi te amuñ ñu fayee ordonnance ñu jàppale leen ñu nekk ci mbedd mi di taxawaalu macha allah amuñ luñ dimbal mu jàppale leen jël ay conteneur di ko indi di ko jàppale nit ñi kon soxna Aïda Cissé yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla taxawal gën a taxawal groupe sopp Seydina Mouhamed bu konaatee macha allah rabi nee na macha allah Ibrahima ak ki nga xam ne ndeysaan mooy Mbaye Thiam nekk Touba Couture ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah rabi numéro yaa ngi noonu affiché yow mi sopp Seydina Mouhamed bëgg a jokkoo ak àll 88 la 628 07 08 88 628 07 08 incha allahu rabbi ngeen ànd ak ñu si seen émission bi àll macha allahu rabbi am na solo comme li nga wax rek tey nga gis ñi nga xam ne mooy tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey fu mu toll ak génération bi génn ndax ni mu meloon nii ak seen jamono benn la woon macha allah. non du benn moom. la mooy différence bi. waaw différence bi ndax mu ngi tegu si yoon wala teguwul si yoon. waaw xam nga li wala fi dex naan lu baax yàllaa ko xam. lu baax yàlla moo ko xam. waaw waaye kenn ku ne am nga sabab. ngir sabab la pour mu jéem a baax. boo ko tëppee ba ci biir it traitement du ci am ndax lu tax. yàlla yéene lay fay. yàlla yéene lay fay mu ëpp pay jëf. d'accord. boo déggee man la du benn. mooy que suñu génération. xëy na suñu créé. ak suñu xel lam ñu mënoon jox ñu toog di ko xalaat. bokk ci léegi xale yi dañuy yàq mooy da ngay jël beneen woy musique jënd ko jël woy. waaw dafa seetlu loolu nag mais est-ce que loolu. mu bari lu ko kii nekk est-ce que nekkul ñàkk tarbiya la. waaw ñàkk tarbiya la ba pare am benn buntu boo xam ne dafa nëbboon mu feeñ. muy luy Youssou Ndour di wax ni woy amul frontière. ndax woy rek la lépp woy la. d'accord. xam nga woy rek nga wax boo dee woy rek nga wax. dootoo am woy musique dootoo am woy jàng. woy rek la waaye nag soo ko xaajaree nag ci tagg yonent bi. ak musique day daal di am différence. day am différence waaw. d'accord. waaw léegi nag ci biir woy yooyu nag. ci la gars yi booy la ngaamu. booy seet sax léegi ba ci booy musiciens yi sax léegi seen woy lépp daanaka léeg-léeg la woo borom la mu dis bi rek waxatuñ dafa am importance. yàlla jégal ci ma ko war a wax. waaye ñi ci yàlla dimbali. ba nga xam ni may na leen benn conscience benn xalaat bi ñu war a mën a toog war ko mën a xalaat. dañuy but seen i texte di ko teg di bind. di wax. loo wax kenn du ko dindi. dëgg la waaw. dëgg la li ci ñaareel mooy que xaj na bu jëkkoon producteur amoon na. nga xam ne da nga gis Alioune Fall mu neex la. nga ñëw ne ko damaa bëgg nga defal ma cassette. mun la cassette bi nangam laa la ko defalee. mu fay la wala mu jox la avance wala defal ñetti trace jox la dara. nga dem fay studio. dugg ñu jox la benn trace bi. jàppale ñu jox la ca des. léegi amatut. léegi producteur amatul commerçant moo am. commerçant waaw commerce moo am. d'accord commerce bi mu tamit amee mooy que damay def benn single. daal di koy sànni ci marché bi. nit ñu dugg ci ñi jël ko def ci seen kii envoyé ko jaay ci kii benn kii téeméer wala juróom xam nga. ba keroog muy jàll. d'accord loolu moo am léegi. d'accord moo tax affaire bi léegi c'est bokkul il faut mu am différence. waaw il faut mu am différence. waaw macha allah léegi nag pour xale yi fi ñu nekk nii. maanaam ndimbalu yàlla dëgg moo leen ci mën a génne parce que fii suñu ko la gën a neexee. waaye ci bu xale yi la gën a méttee. mais instant bi pourtant jamono gii. la nit ñi gën a bàyyi xel ñi tagg yonent bi. jamono gii moo gën a neex seen jamono bu njëkk ba. mais luy problème bi est-ce que tey ñiy tagg yonent yàlla Muhammad war nañu roy ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci beneen côté bi ndax war nañ leen roy ci loolu. waaw mën na leen roy ci benn fànn. ci ban fànn. ci fànn bi leen roy mooy que su fekkee ne yàlla noo dimbali. tey jii nii sa baay di seex. wala muy mu xaddam. wala muy ku nu dimbali ci tarbiya. ba nga xam ne léegi moom ñëw na ba sant daara. léegi amul ñenn ñu mën a jàngal pour ñu war a mën a génn way. léegi ñun suñu côté ñi nga xam ne ñun ay doomi géwél lañ. waaw demuñu daara. waaw jànguñu. waaye yàlla mel ni fasaaxa bi pour ñu war a mën a way. léegi nag kon il faut que ñu mën a boole ñaari coloniser leen ndax ñu mën a génn ndax dara mën faa mën a jëmbati. li gars yi tuddee grève xam nga ko joxee. li nga dem ci garab mu mango. léeg-léeg nga gis ko waaw grève ko gis ko mu gis beneen doom boo xam ni leer ko doom bi juddoowu fi dañ ko grève day am ci biir way. macha allah waaw loolu mooy indi loola. macha allah waaw moo tax léegi il faut que léegi day dem mbir moo xam ni. léegi sax pour tagg yonent bi. pour nit ñi dégg la. il faut que léegi nga boole ci musique nga def ci defali violon. wala nga def ci guitare wala nga def benn affaire. mais tagg yonent bi dañuy wax àlla. waaw tagg yonent bi est-ce que tamit boo jël loo xam ne def ko loo xam ne tey yàlla l'islam daganulu ko. wala yàlla daganulu ko est-ce que tamit du beneen problème du ko indi. non du doon ñàkk a dagan. waaw
lu daganul kenn du ko yonent bi ay salaatu waaw waaw waaye yonent bi dana fekk lu daganul mu daganal waaw ndax benn borom baat daf maa mas wax ne ma deru golo awut julliwut awut julliwul waaw deru golo soo ko awoon tey ji nii waaw maanaam teg ko sa téere dugg ci jàkk du julli doo am julli waaye nee na soo ko fooree ndënd wooy yonent bi tëgg ko ci mu dagan ndax yonent bay tax macha allah yonent bi moo tax daal kon yonent bi waaw mooy fekk fa dara ne ko mu def fa dara waaw macha allah xam nga am ndënd mas cool yi masan maa laaj ne ma lan moo tax cool mii ngeen di ko boole ci tabala yi te bokku ci ma ne ko ba mu nekkee fee sabar la tudd waaye bi ma ko indee fas yéene ko mu ñëw ci biir daayira di tëggal ñu mataxe yonente alayhi salaatu wasalaam doo tudd am cool dama ko boole ci biir tabala yi mi ngi mel ne ku nekkoon ci jeneen diine nga jël ko muur ko wat ko ba mu set tuubal ko dugal ko ci islam maanaam man ki maa ko dugal ci islam Allah daal loolu doy na war daal mais xam nga cool moom bu ne ba nar a tuub moom dugg si lislaam moom kooku moom dina doy waar de lu doy waar parce que da ngay fekk catholique waaye Allah est-ce que nekkul neexaay bi moo tax moo leen ci yóbbu rat waaw loolu sunu culture maam la waaw neexaay waxal neexaay bi moom moo ci dugal sunu culture maam la dañ ko moom yàlla da ko fasaale ñun mënuñu koo dindi mënuñoo dem am benn géwél bu leen su ne géwél bu gaal ba la gën a gàlle fu rombee am cool dina xam ne am cool lu romb macha allah am na solo yàlla barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi yéen a ngi ànd ak kii ma bàyyi la nga bégal ñu sa soppe Seydina Muhammad macha allah waaw di dellu wax rek ne sama waa mbaar mi ma sañoon jokkoo ak ñoom bu baax a baax incha allah buñu paree boo bégalaatee gars yi ñu dugg ci mbaar mi ndax lu am solo la ci mbaar mi incha allah macha allah illallah la ilaha illallah illallah Muhammadu la nabi illallah la ilaha illallah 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 la ilaha illallah illallah Muhammadul amin illallah la ilaha illallah illallah Cheikh Aliou Fall suma jooye dama gisul waajama min man moo ma daan jox te duma ko laaj nga jaar illallah la ilaha illallah ana soppe Sidina Muhammad loxo ca kaw ñu magal joojo waay la ilaha illallah la ilaha illallah jama joojo ma jooye dama gisul waajama min man moom ma daan jox man duma ko laaj nga jaar illallah la ilaha illallah ma ko sa waaja lay woo la ilaha illallah so ko soppee mu sopp la ba soppi say mbir kooku yow foo tollu war nga ko def muy waxtaane illallah la ilaha illallah Mamadou Lamine la ilaha illallah sama góor ga neena saytu malqat samawati kulliya kasal ardu wal kursiyu fi tay xabatin sunu góor ga lan wala yaay borom Njaasaan bu la neexee illallah la ilaha illallah Mamadou Lamine wa mulku biladillah ya mulku aqiqatin wa tabqa min taqi khulmi wa shaati faman min rijalullahi nala ma kanat lan wala yaay borom Njaasaan bu la neexee illallah la ilaha illallah Muhammadul Lamine la ilaha illallah sama góor ga nee na fajadi rasulillahi filani rabbani góor ga nee na anani xaadir di wax ni abdul xaadiri tuqanni bi muxidasi wal atlu kaylaani billahi moom lan woolo alin faal mooy baram waayu la neexe illallah la ilaha illallah Muhammadul Lamine Muhammadul Busri neena kayfa talxaar xayakal anbiyaa ya samaaw annat xawalada ya samaa illallah la ilaha illallah Muhammadul Lamine la ilaha illallah wa lam yasaw kafil wala awakanda la sada min ka dunu
وسناه إنما ما مسل ذاتك للناس محمد لمن سكما مسل النجوم الماء وأنا صبي محمد رسول الله أنت نكي ينن كل بديل بماتاس دون إلا أنت بكال دعاء لك العلوم عالم الخيب ومن آل آدم الأسماء arab booba la ni lam tasal musa jóg di woote lam tasal daawul jóg di leele lam tasal daawul jóg di yeete fii dama yuril kawnil tuxtaaru lakal umaatu wala baaw borom may yaagi maamadat borom may la maamadat borom jom la maamadat borom damal teraanga yee maamadat qadratun min rusul ila basharat xawma bikal anbiyaaw تتبايا بك الوصور وتسمع بك اليوم وبدا اليوم وبدا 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 للوجود منك كريم كريم أباء والكرماء نقسم الأولى بالأولى هلدت نجوم جوسا أبدا اقتصود وفخار أنت في يتيمة الأسماء ووحيا كسمس منك مدين أسرت أن خل ليلة القرار góor ñeek jigéen ñeek mag ñeek ndaw ñi wala ndégg lay la ñi màggal guddi ga yónneen juddoo ku mu fekkan toog jógal taxaw janna taxaw màggal juddug Seydina Muhammad laylatal mawlidin la si kaana li din sururun bi yawmi wa siyaaw wa tawalat busharal xawaakib an xat wulidal musa wa xalqana wa tada حياك منك دون البناء ثم جويدا ماغي سلواجم من ما دان جوخ من دوما قلا جانغا الا لا الا لا محمد لمين الا لا لا الا لا الا لا لا اله الا الله Allah daal yow heure bu ñu la gisee ret gaa yi daanu nañu waa résineur ñëpp daanu nañu waa rési bu leen daanu toog leen rek toog leen dañuy waxtaane yonent bi gaa yëpp daanu nañ toog leen dañuy waxtaane yonent bi yal na yàlla barkeel si barke ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vraiment tey ñëpp kontaan bi ma ñëw sa sama yaram neexut waaye xoolal ba nga ñëwee macha allah rabbi tey li nga bëggal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent bi li ma mel noonu moom billaahi loo ci def lu mu tuuti moo gën ñàkk koo bañ a def la arab bi wax ne ana analyse huwa mën a gis doo gis du moom dëgg la Cheikh Aline yàlla na yàlla yàggal la amin amin yàlla na yàlla yàggal seen télé bi te defal ci la kawe seen njort amin amin macha allah amin sëriñ boobu ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan waaw di ko ñaanal yàlla waaw yàlla na yàlla yokk ay martaba amin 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 macha allah yàlla na ko yàlla doole dimbali ci martaba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam amin macha allah parce que lii dafa yombul nag yombul nit ëppale na ko fopp te defu ko dëgg la nit ëppale na ko fopp te defu ko wax dëgg yàlla kon bu la yàlla xiree ci la yàlla wërsëgal nga ci bunt lii dama koy bëggee am na ku nekk si ligne bi ñu xool ko bismillah salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam sëriñ ñu ngi lay ziyaara waa mbaaru Seydina Muhammad bi ñooy nuyoo macha allah ay waay ji waa gaalu Seydina Muhammad waa mbaar ma boo ko ne Assane Lo la waa mbaar mi Assane na ngay wàññi télé bi waaw acca bismillah wàññi nañ ko bu baax Diop maa ngi lay siyaar allo waaw ñu ngi lay dégg Assane allo Diop ñu ngi siyaar bu baax Diop loo ma ca àll doon taan waa mbaar mi yëpp ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ndeysaan Baye Balla maa ngi siyaar gaay baax yi yal na yàlla yàggal taxawaay bi amiin ana Ibrahima Jongo ngi nii toog ba xam naa loolu parce que xam naa ne moom ba nga xëy rek télé bi wax laa xam ne fa nga ne ndeysaan koy ak Baye Balla Mbuub wallaay barke Rasulullaahi wallaay ndeysaan kooku sama journaliste si borom 2STV ndeysaan
waaw maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax. wàññi télé bi tuuti da ngay wàññi télé bi incha allah ñu mën a jokkoo bu baax. waaw retour bi la waaw c'est vrai parce que dama comme nañu seen en direct retour bi moom mooy tax quoi. waaw boo fay télé boo wàññi télé bi wala nga wàññi ko incha allah dégg nga ñu mën a jokkoo bu baax. léegi rek laa ne annoncé. waaw wallaay dëgg la. di ko su ma suñu waa mbaar mi dinaa jokkoo ak ñoom bu baax a baax. dëgg la. tardement nag moo am ci diggante bi ndax Dakar Kaolack. dëgg yàlla du Thiès Tëngéej. dëgg la. waaw. Seydina Aliou Guèye nii moo tax ma ñëw fi ginnaaw yàlla ak yonent bi moo ma invité. dëgg la. waaye kenn ku la bëgg dafa jar daw ba dee ndax ñi la bañ. ndeysaan di ko ziyaare muy Alsaan Lo moom moo nekk waa mbaar ma waa mbaar gi xam naa tey ñoom ñëpp day dugg incha allah dañuy ñëw ñoom ñëppay ñëwaat 88 628 07 06 ndax moo yow sama xarit nga sama mag nga sama soppe nga wax naa leen xadaratu nabi képp kuy tagg yéen ti yàlla Muhammad da nga toog fii ndax yàllaa ma booleek yéen macha allah rabbi ngeen bëgg ma macha allah nekk suñu kilifa ngeen doon ay royukaay ndax yéen bëgg leen dafa am solo ndax ngir lan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbaar googu lan la ala yaa ngi wax mbaar gu Seydina Muhammad waaw xam nga yonent bi maanaam ñi këree jëme ci moom dafa bari waaw ñu am soppe Seydina Muhammad am bëgg Seydina Muhammad am woyal Seydina Muhammad dem ba amoon émission bu ñu doon defoon sax tudde ko ëttu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndeysaan sama waa ji nga xam ne mooy Alsaan yàlla dimbali ko ma nga dëkk ba Kër Mbay Fall waaye nag ñoo bokkoon dëkk ci Pikine saa yu xëy place am buntu place am ñu dafa toog di waxtaan ba caag ñu ni fii place u liggéeyukaay la il est que donc ñi nga xam ne dañuy ñëw di waxtaan ci foofa ci waxtaan bi dara juru ko lu yonent alayhi salaatu wasalaam nanu petu ne ci wet gi ne jàkkaarloo ak moom bañ ko yàqal liggéeyam macha allah jotaay boobu ñu toog ba ci yàgg naaj yu xaw ñëw faagaagal ñu kere fa benn mbaar waaye suñu waxtaan lépp dañu génn Seydina alayhi salaatu wasalaam maanaam li mbaar gi daal boo leen toogee daal kenn ngeen waxtaane mooy Muhammadu Rasulullah donc nag ak suñu fi bopp mbaa leen lu ñu jaaxal suñu diine ñu woo kenn ne ko waa ñëwal ñu kat dañoo amoon nangam mu jaaxal ñu nii ñu koy doxale wala nangam mu ni nii ngeen di doxale macha allah ba barki démb ci mujj damay may sama benn doomu jiitle wax dëgg yàlla mu amoon ci séyam ay mbir maanaam rëq-rëq daal waaye bi ma amee ba am masala bi ma ci jaaxal falaa toog woo ki ma woo mu fekk ma fa sama rakk nga toog sama benn rakk ndax aadama ma ne ko lii laa bëgg nga faram-fàcceel ma ko mu faram-fàcceel ma ko moo doxalee noona macha allah ndax maanaam l'islam mu amul tatone déedéet amul tatone moom lii la waaw amul conscience ni xalaat ni tamit ni lii sama xalaat bopp la waaw déedéet waaw moom texam la tegal du bibul bu ñuy changé waaw kon nag soo ca xamut soo bëggee bari xam-xam da ngay laajte macha allah waaw léegi daal mbaarum Seydina Muhammad daal loolu moo ko wundu ñu nekk fay wax dëgg yàlla ci anam bu rafet boo xam ne tamit nag amuñu waaye ñàkkuñu macha allah ku yàlla dimbali ba dox ba ko fekk ñu fa mbaa ñu yëg ci yow lenn loo xam ne tamit ni war nañ koo war ma dimbali ci mbirum social waaw mbaaru Muhammad danañ ko dox macha allah maanaam seen mbaar mi daal lépp rek muy rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dox mbiru yonent bi doxal diine waaw macha allah loolu am na solo te it nag jokkat mbir mu am solo mooy di wone di yokkal promotion Seydina Muhammad am na ko ba noppi waaw waaye dañ koy yokk mais est-ce que xam nga mbaar moomu waa TVS danañ ñëw déplace jógee kaw la ñëw fekk si leen foofu defal loolu nga xool émission xadarat na bi ñu defal leen ko foofu defal loolu nga xool loolu maa la ko wax macha allah am na solo rawatina nag ki nga xam ne mooy Mouhamed Touba nekk Italie waaw ñoom ñëpp ñu ngi seetaan émission sallallahu alayhi wa sallam ñu doon ndeysaan ñu ngi bëgg a dugg waaye macha allah rabbi waaw Mouhamed Touba duggal waaye Mouhamed Italie macha allah rabbi ak soxna Mara macha allah moom tamit Kunta nekk Italie ak Mouhamed Jibi Kunta nekk Italie ak soxna Awa Fall ndeysaan ñoo may message nii ak soxna Absa Diarra nuuru nekk ñoom tamit daayira bu nekk tudd nuuru li nga xam ne mooy daayiratul ansar lil ahlul kunti yu nekk ba Italie macha allah war bi ki nga xam ne moo ko jiite di Serigne Mohamed Touba ñoom ñu ngi seetaan émission bi ñu ne ak ñi nga xam ne mooy waa France ku ci mel ni Baye Khalifa Kunta soxna Maguette Kunta ak soxna Fatima Koné ak soxna Sira Dabo ak soxna Maladu Dabo waaye nekk waa Espagne tamit ñu ngi seetaan ñu ne macha allah maam Mami Ami Ndiaye macha allah mu ngi Espagne mu ne macha allah ñu ngi seetaan émission bi ak ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Kunta nekk ba Canada moom tamit macha allah ñu ngi seetaan émission bi ak waa Allemagne Mohamed Diop ñoom ñëpp macha allah ñu ngi seetaan émission bi ñoo ngi envoyé message nii ku ci mel ni Mohamed Touba ñu ngi lay ziar bu baax Kunta Sidi ak waa Italie yëpp ak waa daayira bi am di ma ca Pop Sidi ma ca Thialé Abdourahmane borom ñetti jum yi waaw macha allah ma ne ko Mohamed Touba moomu
borom am di ma ca pom si di ma ca càlle Abdourahmane borom ñetti jum yi ku am teraanga. kooku maam moo daan toll jum yi xam nga luy jum mooy lan. maanaam bu de gone yi daan mësaan di jàng daara alxuraan mu la yee fajar gi mu lëndëm te courant amut ñu taal ay matti dafa ko sawara macha allah taal fii matt taal fii matt taal jum yooyu moo tudd ay jum ñu di ko taal d'accord waaw macha allah ñu di ko mën di ko jàngee wala nga jël benn bant lëmas ci morso taal ko samp ko mu mel ni comme lampe macha allah ba mën a gis lineer ba mën a jàng macha allah noonu daa jàngale daara alxuraan yi moo tax ñu naan ko bu taalee fii taal fii mu mën a leer xale yi mën a toog di jàng moo nañ tuddee ko seen maam mooy borom ñetti jum yi macha allah jum yi ma daan taal nu ngeen def ak Covid bi. waaw yéen jàngkat yi waaw mitti mitti waaye allahu ya'lam waaw mais nag ko ànd ak rasulullah doo tiit doo daw barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen du billaahi wallahi wa tallaahi léegi mu mat at daa la wax nii su fekkee ne ni jàng naa ci distance bi nu arrêté la benn programme weesoo ko te programme ba mën naa ni est-ce que fay nañ ma ca sax gaa 150 000 ndax mat na ko waaye boobaa léegi xëyuma dem ma ci kenn te yaa ngi am sa teraanga ñaanuma kenn amul kenn ku la télé laa nekk may diglu ku ma ne àlla ju mas na maa woon ne boo waxut ci man ndax komi bi wala nangam musta am te maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi dundal sama njaboot macha allah macha allah nga xam ne yonent bi kenn du moom soo ko joxee lépp mu teel la lépp mooy seen waaye leen teraanga loo ko booleel mu gën a ànd moom néew ma la nag ni du ma ñaan maa ndax doomi may ma laa waaye am naa fu la ju toll nii nag ne sama baay daana wax ne ma mën ngaa nay ba doo mayee waaye bul nay ba ku la may nga bañ wallahi waaw wallahi macha allah lu ma waaye mayit ma jàkkaarloog moom nag xam ne kii moom ma ko jox fu ma toogee wax la sama jaajëf ci yow waaye ñaanaguma kenn it nag macha allah am na solo su ko defee incha allah damay ñëw rek après bàyyaat la incha allah nga xool loo bëggalee sa gars yi surtout mën a macha allah rabbi di ziare Ibrahima Nabi macha allah moom tamit mu ngi siraan li nga xam ne mooy émission bi macha allah rabbi waaye nag di ziare sama waa ji xoolal àll gis nga sama yére bi gis naa si yére bi de mais xam nga tailleur bu mel nii yombul de ñaw bu rafetee nii xam nga ko moom waa Touba Couture nekk fii ci Passoir muy Mbaye Thiam tailleur macha allah di maître tailleur broderie ak simple am naa fa xaritu tailleur bu ne xaadim de am naa fa xaritu tailleur bu ne xaadim de fii ci marché bi waaye war na maa defal lii waaye man de Mouhamed Alla Diop moo ma defal sama doom moo ne moom émission booy de maa la gars yi daal ñu may oo moom Mouhamed kañ lay ñëw ma ne ko Mouhamed bàyyil ba papa bu ñëw ba pare tey Mouhamed bu doom laa indi mu ñëw macha allah kon nag macha allah Mbaye Thiam a ngi noonu macha allah rabi nekk fi nga xam ne mooy wati station Passoir bi macha allah rabi di tailleur boo xam ne jàmbaar la bëgg Serigne Touba ba jeex ci moom macha allah yow mi ko soxla macha allah bëgg mu defal la lii mu ma defal nii te bëri na ci loo xam ne macha allah loo xam ne mu ngi ko denc boo ñëwee da nga xam ne sa waaye daanaan la 77 la 903 52 60 77 903 52 60 wala 77 576 79 30 macha allah rabbi yow mi ko soxla boo ko ooyee incha allah nga jokkoo ak moom mu ñawal la lu rafet macha allah rabbi indil la ko jox la ko macha allah rabbi ma bàyyi la. li ma ci dolli xam naa ne juumut. waaw ndax turandoom sëñ Babacar day mbay moom. waaw lépp lu mu am Seydina Mohamed la ko defal. lépp lu mu am Seydina Mohamed la ko jox. moo taxit bu yonent bi doon moo njëkk a toogee xalifaam. ndeysaan. ba pare nag am ci cër yu kenn amul ci yonent bi moom Babacar. skey. rakk la ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. goro la ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. saaba la ci yonent bi. sallallahu alayhi wa ba pare sallam di xaritam teg ci. macha allah. ñeenti place yi saaba yi bu ci nekk doo koo jël. moom sëñ moom Seydina Aboubacar moom. kon bu fekkee ne ëlbatu ko ne ab turandoom di la defal lu mel nii. wàccu ko de. macha allah barke yonent bi. sànniwu ko ci mboy gi de. dina gis njëriñ yàlla na ko yàlla fay. jaay Seydina alayhi salaatu wasalaam. ndeysaan Pape Omar Dieng nekk ci Dakar TV. waaw Pape mooy sara émission bi mu ne am na benn woy bi nga xam ne moom nga woy yonent bi sallallahu alayhi nga may ko mooy air xaw ma xaar mbay bi mu woy yonent bi eeru xaar mbay bi mu woy yonent bi mu ne nga may ko macha allah rabbi Pape Omar Dieng ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak Xaadim Xulle nekk DTV. macha allah Xaadim Xulle nee na moom du tardé émission mu ne xadaratu nabi rek moo koy daadee mu ne foofu nga jotee moom yeneen télé yi am nañ problème waaye xadaratu nabi instant bi bu jotee moom kenn dootu xool kenn. xam nga moom ki mu ñaan li mu tudd sax xaar mbay bi mooy woy yonent bi waaw li mu ñaan noonu maanaam day dikkaat ci wax ju doon wax ci bees bi ci tànk ci njëlbeen gi moo ne ni gone wóyatun dañuy yàq waaw gis na yàq nag waaw boo koy def kenn terewu ko kenn waaye boo koy def dafa am lu ci gën a am solo gis man su ma yàkkee air dëgg waaw su ma la ko waxut ne la fii laa ko jëlee doo ko xam waaw mais loolu mën a woy moo koy def waaw ndax booba du ma ci fen dama la expliquer ni woy wi dikkee ci man damaa tëdd waxtu koor woor bu nëppi 5 heures 6 heures day miti ma tëdd ci sama biir néeg sama soxna yaayu Mouhamed mii toog ci buntu néeg bi di togg ndogu ma dégg muy woyantu woyu xaar mbay bi ci dunga kañ laay sëy ak ni ko xaar mbay wooyee dunga kañ laay sëy
Fatou Dunga kan lay say Dunga morceau bi nag mel ni dafa nekk sama xel mi di dox ma jóg fekk fu mu toog ne ko Mbossé est-ce que xam nga ni lii bu subaa bu ngoonee ci jàngi mer ku mbakuwaatee dinaa ko def air dinaa ko woy munu ma donc ko maa def air ma ne ko baax na munu ma waxal ma ne ko du ma ci waxante mu yàqu bàyyi dellu tuddaat ci koolal ba di ko travailler sama xel waaye ci guddi gi bi ma nee mbooloo mi dama am air boo xam ne damaa bëgg ngeen jàppale ma ci daani sunu yoneen di ñaan na cëppee ñu may ko loon fala may yaayam na bee baay Fatima nawe wallaay laa si keroog day jooy duñ ko day jooy ba mujj duñ ko yërëm jëne ko ci baas bi yóbbu ko ku nu bind yaa gan ku nu bind yaa tax ku nu bind yaa man ku nu bind yaa raw daanan ko ala kulli fadilin fatlalaw fatlaw yeneen gën ñëpp gan ñi gan ñëwoon te gan ñi bëgg a ñëw anwaara may way leer ya nen min xaatiku na fit gaa yi naati na bi janna jooy mori ñaan ba jàppiya ñu may ko loon fala may ayam na bee baay Faatimaay na bee dangara baxsan wa fadlan muxaddam mooy geer minal nag mi axdaay bal minal xasi akrab moo jalilun kenn yonnen fil xulubi mu waasa mooy sidna Muhammad jëmm ji may way sëriñ Bamba naana wal wajudu mu dawaroo kanamam nga daa war nga lu sëñ Bamba wax loolu nee na bët ya dafa weex la cay ñuule ngay ñuul bokkut ak lay weex si ma ñuul kuk yéen ña saqarib si ki mbagud lool gémmiñ nga yaatu bañ am saaraan sakaraay àlla wu ci nekk ak bañ ak moroomam isa takallama xaraja nuuran min bayni sanaaya lutiya nopp ya ni temm taxaw bakkan ba ni suleet gémmiñam nga yaatu dënn ba yaa mbagg ya mel ni portement ndigal la sewruut mel ni ndigal tama sëñ Bamba nee na su ko seenee muy dem mbaa muy ñëw mbaa mu toog ak mbooloo boppam ba ngay njëkk a seen looloo waral turam wa ñu naan ko njool màkk gépp moo ci sut njool la ca bayti njool la ca saam si Muhammad gëmi ji may way sëñ Bamba nee na wala mi yakun mu tamma wala mi yakun mu kalsama dégguma la faaxa kullu man sama lil muntimin li aadami moori ñaan ba jàppee ñu may galaan fala may ayam na bee baay Faatimaay na bee Mohamed Alla Diop nee na jirim bu ndaawul yaram la moom rasulillahi te kenn mu su ko gërëm dégguma la fu nu toll ñun ñi du ko gërëm xanaa mooy soppay sunu borom Mohamed Alla Diop nee na waaye àll boobu lu wax waaye téere bi yàlla ko moom Abubakar a ko dajale kenn du ko miim wallahi lazim ak Omar manu ca jam Aliyun mooy buntu xam-xam mooy soppay sunu borom Mohamed Alla Diop nee na ku nekk sa ngaawee ki la neex billahi mbaa nga tagg ki la neex billahi mbaa nga wax ki la neex ku la neexee nee na moom kenn neexu ko ku dul Seydina Muhammad mooy soppay sunu borom kon na jaar ni balay jant beeso sunu gàddaay wuti yonent bee waaye kontaan ngeen wala kontaanoo leen la ilaha illallah yal na yàlla fay la amiin bi barke yal na yàlla barke sa njaboot ndax boo xoolee njaboot yëpp Muhammad la waaw loolu moom am na moom sa njaboot lépp rek
da nga koo jëlat jox ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu cofeel moo koy wane macha allah te ki nga sopp moo jëra sopp sa yàlla xoolul kenn yàlla faaliwul kenn ku du sayyidina Muhammad qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim yàlla nee na Allah soo bëggee man yàlla ma bëgg la soo bëggee ma yërëm la boo bëggee ëllëg yowmal qiyaam nga daagu dem àjjana ñu ne ko yàlla lan mooy solution bi mu ne topp leen Muhammadu wallahi lazim asrafal xalq man maa ngi ci bu ma ci góobee gar bu ngeen ko toppee rek ma bëgg leen su ngeen ko toppee ma yërëm leen su ngeen ko toppee man yàlla ma jéggal leen Allah xanaa xamoo ëllëg yowmal qiyaam bu gaa yi tiitee nday di daw doom baay di daw doom jëkkër di daw jabar xanaa xamoo sa waaja moom dong lañ fa yaakaar barke rasulullahi alsaan kooku jël naa doo ba dee Ibrahima Jong ñun na leen dolli ci yonente bi luñ ci jàppoon doyut ndax xam lu gën a yéeme keroog Adama day waxtaanu ma leen Ibrahima Ishaqa yonti yàlla Isa waaye keroog la yàlla gëdd Jibril na ko dama jëli ma sa waaja mooy Muhammadu rasulullahi keroog sidna Muhammad day jóg ci bàmmeelam yëngal njanja suuf sa wàcc mu xool sa si ndeyjooram Ababakar sa génn xool sa càmmoñu Omar génn dem jëli Seydina Ousmane dem réewu Baxdaad jëli sama turando Seydina Ali keroog xol àlla sa soppe ba rasulullahi drapeau li war a xam ne mooy tiim Seydina Muhammad keroog ëllëg yawmal qiyam ku Seydina Muhammad keroog lu doo keroog ñëw fekk ñu lab ci njaq suñu yuri di baax di fetax ni laax di safara yuuxu nan xambal suuruma waaw àddina di sànni fee xam di xaar ñu def lu baax ñëw rasulullah ñëw te nan day julli yàlla na ko déedéet Mustafa julli xeemi na ñaam rek ma may la mu ne ko yàlla yoon si alquran wadduha wa layli isa saja ma wa'daka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda te man sayyidina Muhammad fa inni la arda du ma kontaan fekk maa ngi sama xeet kenn di dugg safara waaye Seydina Ali barke du kenn du yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw amul keroog amul Tiijaan amul Xaadir amul Laayeen amul ñeseen ñun ñëpp benn baat la ñu zikkar mooy baatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah Allah wax may dolli di sant sama xarit sama soppe sama lépp muy Mouhamed Abdoulaye Thiam ndeysaan waa fondation Kër Rasoul Adja Fatou ndeysaan Adja Zeynabou mi ngi fii moo yor fondation bi fii Kaolack macha allah kooku moom daanaka doyam ci yonent bi ay salaatu wasalaam jëru sax di laam-laamee jëru sax ma ci topp da ci sori ni ku dégg ku ne war ko xam dëgg la gone yëpp mi ngi leen toqi karkaral leen ñàgg leen ba saaraanwunu ba réeruñu macha allah yàlla na daje ngërëmal yonent bi amiin mu Abdoulaye Thiam yàlla na ko yàlla fay ci barke yonent bi salaatu wasalaam bi ci des nag lan laa la waxoon mbaaru yonent bi am na ci beneen boo xam ni bangu yonent bi dañ ko tuddee waaye ñooñu dama leen di dóor ci mboy yi li tax mooy dóor ci mooy samay doom lan dañuy concurrence ak man maa am mbaaru yonent bi ñoom ñu indi mais bangu yonent bi kenn du la si mës a dab papa mën nga way lool jàmbaar waaw jibi waaye doo def sa papa jibi préparé leen yéen waa bangu yonent bi mbaaru yonent bi concurrence baa ngi solo foofu waaye nag lépp yonent bi la alayhi salaatu wasalaam kenn du moom waaw su ma sañoon concurrence bi sa gën di dox gën di jàll barke yonent alayhi salaatu wasalaam ñëpp roy ci yonent bi xam nga lu ma gën a neex sama xarit yëpp dañoo jóg ànd ak man roy ma ci lenn lan lañ si lan ku jur doom muy góor nga tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ilaha illallah ku jur doom muy góor nga tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke yonent bi billaahi li ma du caaxaan allahu akbar li ma lay mujj may nii magu kii ki ciy topp barki démb la lan ko tuddal ca kër ga mais baayu doomam am nay mbokk am nay xarit am na ñeneen waaye dañoo bàyyi ba imam bi toog ñu war a tudd mu ñëw sama nopp ne ma papa kii jox naa la ko addiya yonent bi laa ko tuddee la ilaha illallah papa jox naa la kii addiya yonent bi laa ko tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi ñu teg ci une semaine la diggante ba te sama rakk ju góor du topp ci man diggante tuddee yonent bi doom man fan yooyu dama ni sama gars yi wax ne yàlla boo dee waaw mais cofeel li nga liggéey rasulullah rek moo feeñ wallahi alazim moo feeñ moo tax ma daan wax ni suñu dema ba ca barab ba ca bisu penc yonent bi taxaw ne ana àlla man de taxaw sama loxo taala sama loxo maa ngi ni mënu ma nax naa la naxee mbaay sax d'accord naa parce que maa ko bëgg allahu akbar la ilaha illallah Allah la wax dama ne ba bésu penc yonent bi taxaw ci bunt bi génn ci bunt àjjana taxaw ni ma ana àlla ma ne ko maa ngi nii ñëpp taxaw mu ne ma nax naa la naxee mbaay la nga topp ci ma nax naa la ko du ma lu fenn ba créé d'accord naa ndokk loolu ma gënal parce que maa ko bëgg na ñëpp dem ba maa gënal la ilaha illallah xam nga ndeysaan Rabiat al Adawi da ko doon waxoon da ko yàlla bu la neexee safara bi xooluma ko gisuma safara bu la neexee tëj ko bu la neexee dugal ma ci gisuma àjjana mais li ma gis mooy cofeel gi ma am ci yow yàlla tey loolu ma daa fën li nga wax ba nga waxee day sànni loolu dama cee jooytu ba fi ne samay rongoñ dafa fer ñu loolu alayhi salaatu wasalaam leneen nit ñi ma laa sax maanaam wooyu Mouhamed wala bu jàkkaloo di woy nan la lay def man leen foofu damaa caa xas piqûre bu nëpp vacciné woon naa foofu ba pare jaaxalatuma
loolu jaaxaltuma léegi xanaa kay ñeneen ñi laay wax ñi di la ñaanal ñoom it sama doom yi yàlla yàggal leen kii nag dooma payam sama doom la Jibel dëkk fii ci Kaolack wax dëgg yàlla bu ñëwee Ndakaaru li Ndakaaru du rëy du dal fenn maga fa Ceerno di teg ko yonte bi comme man yor fa këram yor léppam du ko gis maa ngi wax ni Ceerno na ko woo Ceerno na ko Jibel nga fi mu ne maa kon Jibel nga ci dëkk bi man de sama xol seet na ginnaaw mi ngi ci yow ñëw bokk ak man nekk ak man ba waxtu ñibbi jot mu ñibbi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu yëgee ne maa ngi ñëw fii dafa tëj place am ni ma da ngay jaar kër dégg nga léegi bu naa ma da nga jaar kër maam suyu bante xam naa la mu waaj lépp waaye du jaaru ko waaw bu ko ñaanal yàlla Jabel yàlla nga am jàmm Allah yàlla na yàlla yokk ma wax xam nga looy def damay bàyyi rek incha allah nga xool lu bégal gaa yi fi nga dugg moo doy waar waaw bi nga waxee loolu sax xamoo sax lu la wax loolu waaw bu ma nee na xëy mbaay sax ma jël barke yoon tolluwaay la ci woon billaahi la ilaha illa huwa barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam billaahi façon doomu aadama bu nekk xam naa la façon nit ku nekk xam naa la mën naa la jox sama portable doo ci gis kenn koo xam ne da nga ni kii borom barke wala numéro la mosuma taal sama loxo nit nangam te du ma ko def ba buuf tey wala du ma ñaan kenn lu waaye ma jël nag waaye du ma ñaan kenn du ma dem ci kenn ko dimbali woon lépp ngir yonent bi lépp maa ngi yonent bi Allah am ngeen loo xam ne chaque jour fu ngeen toll da ngeen ko war a tiitaroo wallaahi lazim mooy ko am yonent bi ñàkkoo dara wallaahi lazim ndax adduna bi yàlla dafa ne wamal xayaatu dunya illa matan qurur maanaam temps bu ndaw la te day war kon maanaam ne ko too adduna bi yàlla comme ñu joxañ mooy Seydina Muhammad buñ ko toppee rek wa in te mooy suñu teranga izzi anta izzi ya rasulullah waykat bi nee na teranga daal buñ ko amee nekkatoo kenn may ñu ko kudu Seydina Muhammad waaye daraja boo ko amee àll bu jàpp ne yow la bu Cheikh bu Jóob jàpp moom la bu Sat bu Samb bu Xaadim Gay bu keneen jàpp ne daraja boobu ngeen am yéen la du ngeen ci dara nekkatoo rasulullah la ku leen gis foon seen loxo yëkkati teranga jox leen ko kenn mayu leen ko kudu Seydina Muhammad man de li ma ci am kenn xamul mu toll da ngay gis léegi kii taxaw si wax ci télé wax si yonent bi nit yëkkati oto may la yëkkati kër may la boo jàppee ne yow la yaa ngi nax sa bopp ne ko to rasulillahi la Allah dégguma la demal yow la wax dama fakk yoonu ba tey barke yonent bi wallahi lazim macha allah rabbi jàpp macha allah aca ma baay bu fekkee rek incha allah rabbi gaa yaa ngi ci Facebook ba léegi ndeysaan ñëpp kontaan nañ yàlla na yàlla barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima Itaadi de macha allah Mouhamed Touba Itaadi nee na xollum sedd na kontaan na bég na si yow te xam naa da ngeen xamante su ngeen insha allahu rabbi su neexee yàlla macha allah rabbi waaw xam naa daal damay bàyyi rek nga looy bégal waa kër si Jaaji Malick sa waa kër li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaar leneen li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaare yaa xalifa yaa xalifati sëñ Babacar Si li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaar leneen li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaare yaa xalifa ku sopp sëñ Babacar Si loxo ca kaw taalube Cheikh yi ñëw leen ñu dem Tiwaawan siyaare Seydil Abubakar ku ko deful ëllëg yawmal xiyaam dangay rëccoo yaa xalifa ani ba meta samay naar bi yàlla samay naar ndandar bi laa wax borom bone kaare bi ak manto bi sakara yàlla wi médaille daara ji ak daraja ji daraay sët la ci demba bunna lagal xëccu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëpp sëñ Babacar Si laa wax su ma tiimee xabrom ba damay jooy di ko jooy ngir maam Xalifa Mbay doyloo naa ko yàlla ak Babacar wi maamu yaa xalifa magi Alaaji Abdu Si Si Maalik bii ñi jooy to noppeegunu def na 40 ans 6 mois 15 jours ci xalifay Maodo mas ta def lu ñaaw moom daa baax leer ga ca yónneen ma nga ca mu lay daa baax may na ki mbay
jikko ya ca yonen ma nga ca mu lay da baax mi raki mbay si Maalik yaa mata gëm ku la gëm Seexina Ahmed Tidiane Serif la gëm te Seexina waaju ko roy sunna si yonen ba nga roy doo torox jàppande foon lex yay melax man sor sa turandoo su joota taxoon jébu i leerax mii noon na dijaay bu sax cëram ya dootu nu sonax ñoo fi sa doom jooyi perantal la ni jooy ci sa kaw boo ñu naxul dana ni wooy lëndëg lëndëm bu nu feeroo tànn naa Babacar Si Mbay muy samag leer law laa kayaa bi ka mbay si kon ma cay feelu Xalifa Mbay mi may wax jëmm ji ba ko xoolee xam ne yàlla ineen la li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaalanteen li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaare yaa xalifa xalifa Mbay ñoo amel ci nit ñi raw na suukar xalifa Babacar ni mu mel ci nit ñi raw na suukar daadu bay seex yi xam ngeen li ma wax mel ci nit ñi raw na suukar borom taana kaara bi lay woon ni mu mel ci nit ñi raw na suukar Aline Fall waajooju mel ci nit ñi raw na suukar see ci ndax li la yàlla may ku ko yàlla may doo xaare yaa xalifatu Ahmed Masaya bal tarak sawaya loxo jaagaw sëñ Babacar Si la wax Ahmed Masaya bal tarak sawaya Xalifa Mbay gërëm naanu ñun ñi Ahmed Masaya bal tarak sawaya Mawda nee na alhamdulillahi asaase xiraba man xayrul wujudi fil axlaaq mawlaahu Ahmed Masaya bal tarak sawaya macha allah addiya Serigne Babacar Sy teg naa taalibe Serigne Babacar Sy ku ci mel ni macha allah rabbi Baye Mody Mboup teg naa ñëpp kontaan nañ macha allah nekk suñu fii si kër gi waaye ku ci mel ni Babacar macha allah Baye Mody Mboup macha allah rabbi moom macha allah fii Babacar moom te nee na daaru na macha allah moo yor son yi waaye ne moom daaru na moom fi dee saa bi damaa ba nga nekk Mody Mboup sama xel dafa dem ci góor gi Nguuda Mboup non kii nag Baye Mody Mboup Nguuda Mboup moomu waaw moo doonoon Baye Fallou si Jaaji Malick dëkk ci xam naa na mbokkam la moom boo ak buñ paree moom dana la ko leeral moom dafa am lu ma ko woyal sax waaw dëkk ca Tiwaawan waaw daan dëkk benn dëkk bu ndox bitiw daan jóge bitiw dafa root ndox mi Alaaji Malick di jàppee di julli Allahu akbar ma dajeek ay doom ñu ne dama bëgg nga woon sunu baay bi moom amul ma leen mësuloon ma ni baat bu neex laa doon wër ku ko man gis naa ko maam bu dëmb moo daan noddal si Jaaji Malick ca Tiwaawan ay waay bilaay man waat naa maam bu dëmb taalube Maodo la bilaay man waat naa ni maam bu dëmb taalube Maodo la ma ni bis ba mu déggee ni Alaaji Malick soxna la ndox mu mu jàppee ngu daa génn Tiwaawan dem bitiw ba na fa teen boobee ca la daan root ndaalu mag su ndaala feesee mu yan boppam indi Tiwaawan jox Maodo jàpp ba set maam nguuda noddu ñuy andi julli moo di nguuda Amina may sa Amina baba Amina ni maam nguuda gore gaa ñi déglu leen li am na solo maam nguuda gore loola dama ci fa benn ca biir waa Njaga yéen kii mos ngeen koo gis waaw di sant rek kooku maa ngi koy nuyoo au passage. sëti Nguuda Mbuub yëpp nag. waaw ñu sant Mbuub yëpp waaw maanaam dama juy cooy rek. kon xam naa sëriñ Mbuub moom fu instant bi daan na moom xam naa bu ko déggee moom taarkal la moom waaw dama ca wax lépp bari na. ndeysaan ndaxte bu dernier way waaw maa ngi naan gaa ñi déglu leen li am na solo.
gaañi déglu leen wàllu yàlla bi yéen ñi déglu leen xam seeni maam nguuda yaa gore macha allah nguuda yaa gore am na solo macha allah rabbi Pape Sarr Rasoul ndeysaan nee na macha allah Alioune et bonne continuation macha allah yal na yàlla barkeel liggéey bi rafet na kon jërëjëf macha allah soxna Daba Fall nee na je suis fier de toi yal na yàlla barkeel yéen ñëpp macha allah rabbi am na solo macha allah rabbi di ziare waat bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ba léegi si li nga xam ne mooy seen émission Hadratu Nabi wax naa leen ajjuma bu ne ak ndaanaan bi ma fii dalal macha allah rabbi lépp rek ngir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg naa
dog boobu macha allah rabbi noonu la ñu leen ziar bu baax a baax waaye teg naa je pense que tey ñëpp kontaan nañ macha allah rabbi ànd ak ki nga xam ne mooy jiwlu Seydina Muhammad ànd ak ki nga xam ne ambassadeur yi Seydina Muhammad la lu ne def na ko ci yonent yàlla Muhammad waxoon naa ne booyee mu ngeen kontaan tey je pense que tey xol yëpp bëgg nañ tooyal na xol yi waaye nag dama koy wax ne dañ koy bàyyi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ëllëg yawmal qiyaam yonent bu ne dar ànd ak 70,000 malaaka yi escorté rasulullah ñu war a dugg aljana yàlla na rasulullah xool na ko ana Allah ba Allah na ko maa ngi nii mu ne ko kaay sama wet kaay taxaw nii bokk ci ñi nga xam ne ñooy dar rasulullah di wax la ilaha illa allah muhammad ra dugg ci aljana te yàlla na ko yàlla def wax naa la ndeysaan liggéeyal na si lislaam Allah kenn dootu ko présenté si àddina kenn lu mu wax li mu woy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne xale yi di juddu génération bi dootuñ ko dab ilaa yawmi diin macha allah rabbi kon yàlla na yàlla barkeel la yàlla yokku la ndax vraiment lii fierté la ci man tey ñu ne Allah fu muy dem ñu ne Kaolack ndangaan ci ban fan lay dem ci Kaolack ñu ne TVS ci ban émission ñu ne Hadrat Nabi kan lay fekk ñu ne rakkam xaritam soppeem Sidna Alioune Fall loolu vraiment loolu fierté la si ñun ndax wax naa leen amuñ ku du rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam macha allah rabbi ñun tamit si li ñuy yëngatu mooy tagg yonent bi nekk ci kër géewu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon suñu kilifa yi buñ macha allah mu jaral leen ñu war a jugee Dakar ñi jugee Ndar fu ne doomu aadama dafa jugee ngir xadratu nabi damay wax loolu sant yàlla la kenn mayu ñu ko ne ku du rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Allah bu fi ñëwee ñëwalul Alioune waaye rasulillahi la ñëwal Allah waxtu bi daanaka jeex na damay bàyyi nag nga xool loo bégalaat sa soppe yi rasulillah yi nga duggaat ñu si yonent bi bégal ñu suñ paree nga tàggatoo ñu tàggatoo bu du tàggatoo insha allah rabbi waaw macha allah jëfati karamala wala badara yow sa turandoo jàmbaar la ci biir jàmbaar yi suñu turandoo sax laay wax looloo waral ma ni kenn du fàtte sa bopp ndax weex bu demee ban koy jaawale booba daa yegul ci tàll Allah may rey man sa terme yi ngay génnee waaw ma ànd ak nag xale yi ma àndal yi sama doom di Amadou macha allah ak Mouhamed mi ak Jiwel moom mooy rekk papa waaw moo topp ci moom mooy moo koy awu léegi papa waaw moom papa daa ngi may wax ne naa la invité mais nag dama Mouhamed laay laaj moom Mouhamed d'accord ma invité la dégg waaw moom bi ma ko joxee léegi ni ko demal dama ne ko Mouhamed a ngoog léegi man kii laa jàngal waaye kii moom na dem ci Mouhamed mu jàngal ko ndeysaan waaw li gaa ñi naan yàlla daar gi ci la gole yi jàngee yéeg loolu xam nga tikki woo xam naa ne xaju faay ko ñu mën ko faram fàcceel gaa ñi dëgg la waaw comme li nga wax ne man émission bi maa yow nuyoo la dafa émission maa waaw lu ma mën a amit Mouhamed laa ko tuddee muy ñii sama doom yi nekk ci kër gu mag nekk ci kër gu ndaw sama taaw bi ne fële Mouhamed laa ko tuddee Abdou Salam macha allah laa ko tuddee comme noonu di ñaan yàlla defal leen jàmm amiin yaa ilaah yàlla yokk bi jay Sidina ma salaatu wasalaam amiin Adja Aïda Cissé di ko doole ñaan yàlla bu baax suñu borom yokk ko amiin amiin doole martabaam amiin amiin bi jay Sidina may salaatu wasalaam sunu way jur nga xam ne moom laa bàyyi ci kër moom sunu way juru jigéen ak soxna yi ñaa ma sama ñaari soxna yi ñëpp yàlla jàppale leen yàlla dimbali leen yàlla yokk leen amiin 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 rakk yeeg mag yeeg jigéen ñeeg ñi may romb rawat na ci nag waa comité bi nga xam ni ñoo def assainissement yi waaw gars yi kuréel yi liggéey kii yi mu ko travaux yi waaw jamono yi dañoo nekk sama buntu kër waaye ñoom biñ ñëwee bëgg ba liggéey si ba sama buntu kër maanaam ci li ñu war a seen fierté gëmateewuñu ko sax barke Seydina waaw bis bi ñu ngi jokkoo moom ñu ngi waxtaan su ma xëyee léeg-léeg fa laay nekk ci ñoom di waxtaan di la ñaanal seen liggéey boobu yàlla nañ ci am jàmm bi jaay Seydina Muhammad inni uhibbu rasulillahi sayyiduna wa man qasara anumal wal walad ليس يبلغ مسارا ما أبدي أم الأواني أولا والجدد أذا إلى ناس من ليلى ودرتها ولا تقارفه جمن ولا داد وكيف الله وهو الخير خلق خاتبة أتى رب الولا ما لم ينل أحد من المعارف من نوره تجلي من كل علي نور في أبي كمدو وبقى ينن بقنا لا jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullahi
taar ba ca yusufa neex baat ga ca daawuda nguuru suleymaan ga ndénkaane la kenn jegoowu ko kundul jëmm jooje moom mooy muhammadu rasulullaahi yonen bu ne laata muy ñëw déclaré nan ak ñëwam waaw waaw ndekete yoo ndaanaani Mustafa moo leen may lu nuy daane waaye def leen ni ñu màggal muhammadu rasulullahi borom bare oro ba ca Madina cay ku nu bind yaa tax billahi ku nu bind yaa man asrafal xalqi seydina kulu jabaaw doomam janneena ndeysaan sidna Muhammad yàlla da ko jagleel fukki jikko sallallahu alayhi wa sallam jagle yooye boole koog jox ko ko teg ko ci loxoom naan ko xussa nabiyu nabi asratil xisaal seex na seex saat ba wax loolu de lam aha yaqtalul xatun wala loo si laal wal ardu ma yuxriju min ultam tali wallahi nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu yor sax ci loxoom ba wàcce ko bu daanoo suuf nëbb ko ba kenn dootu ko seen wala du maa yuxriju min utam talin kaza subaabu aqal anqu mujtami nee na bu demee ci dëkk bu bari weñ la weñ ye bari bari weñ du naaw teg ci kaw mustawa laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara laka mu'jizatun a'jazat kull al-wara si yaa jumaa di wax de waaye lépp ngir reere ya den lam yatasaabu xattun wa xuwata biya wulidal maktuman ilay taabiya waay tey mbaa xam ngeen yónneen sallallahu alayhi wa sallam yéen bi ngeen xamee ba noppi mbaa gëm ngeen ko yeneen sallallahu alayhi wa sallam amantu wallahi bi ngeen xamee boole kooku nga mbaa boole ngeen kooku wóoru ko wallahi alazim mooy waaja taxrifu dawaabu inda yarkabu bu ma sandi yegju fas mbaa mu war gi leen mbaa bax la boo xamul bax la mooy berkele doomi fas ak mbaam lu mu manti doon bu safee tuur ndox dana ko aj ba yonent bi wàcc bu bëggee dem àll ba dana too ba yonent ba wàcc yéen a xamul waaye gaay a xam nañ mala yi xam nañ sidina Muhammad taxrifu dawaabu inda yarkabu taaddi ilay salaatan la taxrabu toogaayu sidina Muhammad bokku toog sunu toogaay julusa yaxlu julusu jala sala alay la sa masaan wa saba kenn du Seydina Muhammad maare di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa du dugul islam yeneen ko ko masa songo bu nga masa songo xeex law ma alin bu dul woon ak sunu waaja waaw bu dul woon ak moom luy xew kenn du bindu maam Adama kon Adama bu amee Rasulullah tax billaahi woon na saaba ya bu dul woon ak moom Musa kalaamulaay du wax mu wax woon na saaba ya kon kii wax ak yàlla bu waxee ak yàlla si darajey Muhammadu Rasulullah la bu dul woon ak moom Yuusufa borom ngor gaak taar ba du feeñ wóor na saaba ya kon li ko nga àddina di coow yëpp na ko yaay borom taar gu bu dul woon Rasulullah du am bu dul woon ak moom mi may woy Ibrahima borom kersa ganu du mën a tim tere woon na saaba ya Ibrahima moom la ñuy wax mooy xaritu yàlla kon bu dul woon ak moom bu dul woon Rasulullah du am billaahi du doon xaritam bu dul woon ak moom Ababakar Sadiquna ndeysaan borom téere Alxuraan ya du mën a jàng téere woon na saaba ya wallahi wallahi Mamadou mi may way moom ngay way waaw soo ko ne jàkk xam ni bokkut ak ñoom wallahi bi mu juddoo ñaari weer la am diraam ñetti weer mu jafandi dox ñeenti weer
mu jóg di daanu juróomi weer muy terteri juróom benn weer mu doxee noo xambaane juróom ñaari weer ku mu songu daan la juróom ñetti weer ku ko songu daanu kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ngay màgg ci at mi moom lay màgg par weer li ngay màgg par weer mu koy màgg par semaine li ngay màgg par semaine moom lay màgg par bés li ngay màgg par bés mu koy màgg par waxtu li ngay màgg par waxtu moom lay màgg par minute li ngay màgg par minute sama waa jooje moom lay màgg par seconde li ngay màgg par seconde yéen waa mbaar mi seen waajo moom lay màgg par Cees kenn du moom di ngeen daw ba maare di ngeen aywa TBS ak Hadratu Nabi ñu dugul islam yeneen ku ko masa songo xeex ba maare dugul islam yeneen ku ko masa songo xeex muy siyaar waa Kaolack yëpp di profité ci occasion bi Allah bégal nga ñu waa kër Pape Mbaye macha allah Lamine Mbaye di leen jaale sama mbokk ma Issa ndeysaan Mbaye macha allah di wax ni yàlla ko yàlla yër ci mbalaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na dajeeg soppem ba yonent bi alayhi salaatu sallallahu alayhi wa sallam wallahi yàlla na rëcc lu mu doon yéexee demee foofa ca barsax ak ki nga xam ne mooy aatu teg naa jaañ nekk xisbu tarixa moo génn àddina moo tamit aatu waaw bàyyi aatu moo génn àddina moo tamit yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na yàlla dee doon noflaayam yàlla na yàlla wugg ci mbor fekk waaw yàlla na daje ngërëm li amin amin macha allah rabbi bi jay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah rabbi yàlla du waxante du caaxaan déedéet fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara fa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara jana wala mu ngo macha allah waaw insha allah rabbi kontaan nañ daal si yow maa gën a bég vraiment fierté la su ñun jàkkaarloog yow ànd ak yow ci émission bi bégal nga ñu kontaan nga ñu ndax boo la neexoon Dakar sori na waaye tey li nga joxe ci émission bi nga xam ne kon nekkatoo bëgg yonent bi moo am solo macha allah rabbi lu coono jeex boo ne allah tudd Muhammad rasulullah sa coono jeex ma bàyyi la nga tàggatoo kontaan naa kon may wax ni waa Kaolack maa ñu woon soppe Cheikh Alla Diop ñëw soppe fas yéene bëggal si ñëpp ci émission bi ak Cheikh Alioune Fall suñu borom def nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin fu nu toll ñoo ngi soxla seen ñaan ngeen di ñu ñaanal yàlla yokkuñu yàlla du ñu may kàttan yàlla du ñu mën a may xel mu nu war a mën a toogee ba mën a leen bëggal ci yonent bi ay salaatu wasalaam di ma ñaanal sama tuttànkee tamit yàlla dimbali leen ba nu màgg ba raw ma ci barke yonent bi ay salaatu wasalaam yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def jërëjëf Alioune kontaan na jërë ngeen jërëjëf macha allah jërë ngeen jëfati Mansour sama sëfoor ndeysaan bi ma ne ko Mansour man de sama oto dafa paan te dama war dem Kaolack mu ne ma gannaaw baal di ma wax loolu man pare naa foo ma woowee rek pare naa pour ànd yow loolu baax la waaw yàlla na la yàlla yokk sa martaba bay turandoo amiin amiin te yàlla muccal la ci ay oto te may la ay oto amiin macha allah ñaari ayu bokkut la waaw muccal la ci ay oto may la ay oto mais doyalaguma si yow kenn doyul téléspectateurs yi doyaluñ kenn waa TVS kenn doyalul dëgg la fu ne waa régie boo doon wax fi nii ba 5 heures wallaay duñ kii te émission bi jeex na bu yàgg waaye loolu lu ñuy wane rek mooy kontaan naa am si rasulullah Babacar maa ngi leen ziar bu baax a baax ak Njaga Amina waaw macha allah yow da ngeen kër nga boole waaw kër ga nga boole waaw ndax Njaga mooy Seydina mooy Maxtaar mooma Babacar Maxtaar moo jiite waaw moo jiite Babacar topp ci Aminata moo jur yonent bi man seen maa ngi fi resis laa bokk maa ngi ñëw macha allah foofu neex macha allah kon de macha allah di gërëm ñëpp di sant ñëpp macha allah rabbi tey nag ki ngeen amoon mooy Alla Diop waaye nag macha allah balaa may tàggatoo di gërëmaat ki nga xam ne macha allah rabbi moo ñu sañseel nii di Mbaye Thiam macha allah rabbi nuñ ko ñàkk di ko gërëm macha allah rabbi yal na yàlla barkeel la sa liggéey taxawu la si barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëmaat ñëpp di sant ñëpp wax naa leen ajjuma bu ne rek macha allah rabbi ak fi may génnee ak yéen macha allah rabbi TVS gi noonu xaar leen ko mu ngi ñëw te incha allah ci kanam la ci kanam rawuli gët incha allahu rabbi waaye lépp rek wax naa leen télé foo mën a dem ànd ak rasulillahi wallahi laa jëm sa mbir day dem ci kanam rek waaw sa mbir day jëm ci kanam rek macha allah rabbi moo tax keroog bu ma dalee Cheikh bu jóg ñu ne Aline foo jaar
ma ñëw tey dalalaat àll ñu ne Aline foo jaar ma leen commencé gu ma xadaratuna bi émission bi commencé gul insha allahu rabbi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal yàlla képp koo xam ne yaa ngi taalal sa yàlla nga xam ne mooy sa émission xadaratuna bi yàlla na yàlla taxawu la yàlla na yàlla barkeel la yàlla def suñu Sénégal gi jàmm lépp loo xam ne balaa la musiba yàlla nañu ko fi yàlla dimbil si darje sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziare képp koo xam ne tamit yaa ngi si télé bi di liggéey yàlla na yàlla barkeel la di jaajëfal ñëpp di kontaan si ñëpp macha allah rabbi incha allah su ko defee nga def ñaan amin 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 ya rabbi amin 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 yegg si leen ak jàmm ci centre commercial bi njëkk fii ci Sénégal